aleykum rahmatullah bokki taalibe yi bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di bëgg lool di santaat Sëriñ Béthio ci limu nu may nu teewaat fii tey di wax ci luy jëm ci bisub Laylatul Qadr daa ñëw ba noppi diggante bi sax yàggul moom ak 17 avril waaye daa mënta ñàkk ma yëkkati kàddu leeral mbokk taalibe yépp ak fu waay mën a ne ñu xam ni guddig Laylatul Qadr kat mënuñ ko bañ a màggal faaw nu màggal ko jàpp naa ko nu defe ko Touba Njurul ca Mermoz defe ko ca anam lañ ko daan defe mooy guddi la goo xam ni faaw nu ciy waxtaane sëriñ bi guddi la goo xam ni war nañ cee jàng alxuraan guddi la goo xam ne war nañ cee jàng xasaay sëriñ bi moo tax maa ngi digal kuréel yi xasaay yëpp ci njiitul Baye Assane Diouf ñu waajal ko waajal guddi googu ndax bu ma sañoon ñu wane ci li ñu sëriñ bi defal mooy xasida yi nañ ko ci amal ma sañoon guddi gi day danañ ko fonk danañ ci jàng xasaay bi moo taxoon ma ne woon naa yëkkati kàddu rek ngir bokki taalibe yëpp yi xam ni ñu ngi koy defee Touba Njurul ak guddi alxames lay doon jëm àjjuma bu ko defee nañ ñëpp teel gi juróom benni waxtu dafa fekk ñëpp kon nag ndigal laago nañu ci waa kuréel gi nanu waajal reer yi nañu jënd nag yi te xam ni guddi la goo xam ni dañ cee war a berne waaw kon nag maa ngi koy digal ñëpp rek cantaakoon yëpp rek nu waajal ko te xam ni dañ cee war a jaar waajal màggalu Tuuba màggal gi ñëw na te daanaka bu 17 avril ci la sëñ bi daan wootee màggal gi ci naka noonee rek ma ne laay jaar ngir woote màggal gi nanu tàmbali ñëpp rek foo ay mën a ne nga xam ni màggal gi moom ñëw na li ci des bareetul te dañ koo war a defee nañ ko daan defee baanu ko rax kon nag maa ngi leen di sant leen nit bëgg naa ko wax ko bokki taalibe yi mooy julli Madinatu Salaam bisu it yooyu nga xam ne sëriñ bi da cee joxe woon digal mu jaraloon ko mu jële ko Touba Njurul yóbbu ko Madinatu Salaam waaye bu dee taalibe yi du ñu ñëw Madinatu Salaam day mel ni kon dañ jëfewuñu la sëriñ bi bëgg te bëgg-bëggu sëriñ bi mooy dëkkam boobee ñu dundal ko bisi it yam fa daan def ñu ko fay defee ndax man mënumaa jële bisi it yi di ko indi feneen fudul Madinatu Salaam sàkku naa nag ci bokki taalibe yi ci jëwriñ yi korite gii ndax korite daaw na mu demee woon bu ma sañoon day loolu du amaat mukk ndax daaw day mel ni mbooloo bi ñëwul loolu nag sagalul sëriñ bi sagalu leen yéen sax yéen cantaako kon day mel ni nanu àndandoo dellu foofee mu ko fa daan defee ndax ñun kat sunu julli sunu bisub it sëriñ bee koy matal de ku ci yaakaar ni man ngaa defal sa bopp nañ ko fonkat nañu delluwaat Madinatu Salaam bëgg naa daal bisub korite na ñëpp ñëw ñu àndandoo dem julli ji Madinatu Salaam nañu jël kaar yi na jëwriñ yi kenn ku ci ne organiser sa mbooloo jël ay kaar boo mënta fanaani fajar na la fa fekk wax jaa ngi noonu loolu daal laa ne woon ci gàttal dinaa ko wax ko mbooloo mi bi ciy tege mooy jëlaat nañu cantu sang yi Mermoz cant yooyu nga xam ni moom lañ daan amal saa su ne bu ñu jógee ci Laylatul Qadr ji samedi ba ci tege dañuy ubbiwaat cant gi di daje Mermoz noonu ñu ko daan dajee di ci bernde noonu ñu ci daan bernde amoon na calendrier boo xam ni defoon naa ko Ibrahima Diagne universel maa ngi moom defaroon nañ ko ak kuréel gi ba tëraloon ko ba daara ju ne xam nga
ci lu toll daanaka ci juróom benn weer baa ci juróom ñetti weer daara ju ne xam nga kañ nga war a togg aaye bisu cant kon loolu it dama koy yeesalaat calendrier boobu danañ ko génnewaat danañ ko jox ñoom Modou Diop Malaka bu ko defee ñoom ñu xool nan lay tëddee ba ñu mën a wéyale loolu benn jafe-jafe man cee bañ liggéey bi day ñu noonu nañ ci nekk li tax nag may gën a woote bokk na ci bisub Korité bis boobu nga xam ni Caawa Sow daan na ko amal muy cant goo xam ne sëriñ bi da koo fonkoon lool bëggoon ko lool ñu ko daan defee lycée Limamoulaye ca Guédiawaye waa Guédiawaye yëpp daan ci daje ak mu cantaakoon yëpp sax mu doonoon cant gu neex ñu demoon ba tegandi woon ko ci suuf cant googa nag bëgg naa koo yeesal bu ko defee noonu nee ko sëriñ bi daan amale rek bu ñu Korité ba ngoon jot ñu ànd fa sant fa sëriñ bi ndax suñu dund gépp kat nañ doon ko war a sant sëriñ loolu nag bëgg naa ko yeesalaat naa ko ci mbooloo def naa ko muy ndigal na ma ñëpp fekk lycée Limamoulaye guddi Korité woo naa ci cantaakoon yëpp nu àndandoo santaat sëriñ Béthio tey ñaan yërmandeem sotti ko ci suñu jaa ngeen jëf.